Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bakaytu xablu ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim ka samawaati uqalbuka wa ala saadaati amwaati tabki al araadi alayhim ka samawaati. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla bu bari di julli ci yonantam bu tedd bi di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mbokk yi tey dafa am kun leen di tàgg ku sori ci sunu xol koo xamante ni moom it ku sori woon xolam sori woon ci sunu xol ci moom la muy ku ni wax sëriñ Maxtaar Mbay dëkk fii ci Tuubaa Daaru Xuddoos doonul woon mag lool doonoon gone yàlla ñëw ak dogalam bu metti bu tiis bu bette waaye alhamdulillahi rek ala kulli àll jullit di wax ci digganteem ak yàlla ndax yàlla moom lépp kon bu jëlee yëfam ak cant rek la ci ñëpp war a am. xam naa lu tiis la lu bette lu metti la muy koo xamante ni ñi ko xam ñépp benn seere rek lañ am ci moom mooy gone gu jub la woon gone gu yaru la woon gone gu amoon worma gu amoon sutura gu amoon kersa la woon ku bëggoon lu baax te jóg di jëm ci lu baax ku mënoon a fàtte ay itteem suul ko gas ko ba mu xóot mu suul ko nekk ci ittey nit ñi xamul guddi xamul bëccëg xamul naaj xamul wenn waxtu ittey jàmbur daal moom lay bañ a gis moom saa bu gisee ittey jàmbur itteem amatul gas na ay itteem ba mu jekk mu lem ko suul ko joggi ci nekk ci say itte nag ba kere say itte faju mu soog a delluwaat ci yeneen ittey jàmbur waxuma mu delluwaat ci itteem waaye ci yeneen ittey jàmbur mu delluwaat loolu moom la daanaka dundam gi li muy gàtt ci loolu ci la ko def. bu dee ay mbokkam moom wax nañ ne daanaka mbokk yi ñi ko xam te bokk ak moom di bokk deret moom nee na daanaka mbokk gi moom moo doonoon ab liggéeyam guddi ak bëccëg mënoon na koo dundal mënoon na koo jokk mënoon na koo rafetal képp ku nekk ci mbokk yi jëflante na ak yow loo xamante ni yow ginnaaw yow ak yàlla ak moom yéen a ko xam alalam du fekke soxlay mbokkam itteem du ko fekke xalaatam du ko fette ak jotam du ko fekke kooku moom ay mbokkam ci boppam ñoo wax loolu waaye ñun ñi nga xam ne dañoo bokkoon yoonu murid wi bokkoon diine yi lislaam ñun de am nañ taxawaay boo xamante ni jàpp naan ne taxawaay boobu mën naa dakk sax mën naa am lu ca sooxe loo xamante ni la tax mu sooxe mooy ñàkk a gis sëñ Maxtaar Mbay moo tax mu sooxe ñàkk a gis sëñ Maxtaar Mbay xanaa ñu bari ci sama làmmiñ danañ dégg daaray soxna Ami Siise Naylul Awtaar daara jooju fu mu àgg ci taxawaay ak di dund ba daara ji di dund ba heure bi jëmmi sëñ Maxtaar mi moo tax Maxtaar Mbay mi fu nu mas a nekk di fa bokkatu di fa luye di làqatu ma nga fa ak ñun ba yàlla dogal ñu tàmbali woon daara fële ci ariya ku nekk xam na ni liggéeyu daara joo xamante ni da ngay faraatu rek di ca def ña seqoon liggéey ba jigéen la muy soxna Ami ak Baye Cheikh mi nga xam ne mag la ak sëñ Amdi Jóob ak man mii daanaka waaye moom moo mujjoon doon suñuy tànk doon suñuy loxo doon suñuy bët waxtu wu nekk ma nga ca daara ja guddi ak bëccëg mooy bàyyi ay itteem nekk ca di ko taxawu taxawaay bu gën a mat nag bu gën a sell bu gën a rafet
ci taxawaay la fa doon taxaw waaw ba daara ja alhamdulilah ñu ngi doon wàcc sax ne xañ na bala noo àgg ci koor gi wala bala noo àgg ci jamono yi danañ sanc daara ja daara du àgg waaye ñu sanc fa dem ndax mu gën a yaatu xat-xat yi niy dund waaye ndekete yoo sanc ba du ko fekke waaye nag liggéey ba moom mat na matuk lam foo xam nga ne ku taxawu daara ban ne la fondation ban la ne ñu ngi jàpp ne xañ ne ci weer yi di ñëw dana sanc yow nga soog a wàcc liggéey yaakaar naa la yàlla doon liggéeyloo àgg na moom la mu ko doon liggéeyloo ci alxuraan di ko liggéey xale bu feebar ca daara ja wala ku tawat wala koo xamante ni danoo jaaxle ci moom lépp moo cay taxaw xam naa ku rëy dem na ci ñun ku rëy fan yii nag ay mataara ngi dem de sëriñ Ahmadou Mokhtar xalifa Daaru Xuddoos daanaka ci weer wi la dem sëriñ Mokhtar Jenn moom itamit ci la dem sëriñ Mokhtar Mbay mi topp ci di leen gunge jàpp naa ñoom ñooñu nag ku leen xam di nga xam seeni jikko waaye moom mii de mën nañ koo mag waaye ay jikko yu rafet moom amoon na ko moom jikko yu rafet amoon na ko moom fan yi Naylul Awtaar soxna Ami di def ab conférence da ko dara jàll yaayam ak sëñ Mokhtar Jenn nga xam ne coono bu mu ci sonnut ak taxawaay ba mu ci taxaw ndekete mook sëñ Mokhtar Jenn duñ sore ñoom ñaar ñëpp conférence boobu jàpp naa moom ca la mujje gisee sëñ Mokhtar ca la ko mujje gisee man mi yaakaar naa déggante lañ fi def waaye ca la ko mujje gis yal na leen yàlla wanele fële ak sëriñ Touba wanele leen fa ak sëriñ alxuraan jën doon liggéeyal wanele leen fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñoom ñëpp seeni tur ca la dellu waaw damaa defe ne yàlla moo leen tànn rek ngir ñu dem ni leen tànnal leen ay tur tànnal leen ay jikko tànnal leen ay ab dëkk ñu nekkoon fi noonu la leen tànnalee tamit ñu daal di koy fekk ci jamono bi xam naa yàlla la soob rek mu def loolu waaye ku baax a baax a baax a baax a baax ku baax ku baax ku baax a baax a baax a baax dem na yal na ko yàlla tàbbal àjjanay firdawsi ku amoon sutura ku mënoon a denc moom boo koy wax sax da ngay defe ne sëñ Mokhtar Jenn nga bëgg a wax da ngaa jaawale tur yi ñoom ñaar ñii loo bëgg a wax ci kii day mel ne da ngaa jaawale tur yi cay cëkkale baax a baax yiw sutura mën a denc secret am warma allahu akbar yal na ko yàlla tàbbal àjjanay firdawsi ñu ngi koy jaale soxna Njaay waajuram ku nekk xam na ne moom ñàkk na moom di ko jaale soxna Ami Siise daara Naylul Awtaar di ko jaale Baye Cheikh Siise di ko jaale mboolem umma islam bi sax laay wax gune gu amoon sutura sawar liggéey ba guddi ak bëccëg ma nga fay dem di ko taxaw ba tey ñu ne la xañ na jombul lu mu néew danañ ca mën a sanc même daara du àgg waaye danañ ca mën a sanc weer yi di ñëw lépp moo ko taxawu ca fondation ba ba àgg ñu xëy rek ne dem na yal na gisee ak sëñ Tuubaa yal na gisee ak sëñ Tuubaa yal na gisee ak sëñ Tuubaa ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax yàlla bari la na lool de waaye moom mii de côté bii mu doon féete ci daara ji de moom néew na fa lool waaye léppi alxuraan yàlla na wàcc ci kawam yàlla na ko alxuraan ràmm mi mu daan doxal guddi di ko doxal naaj wu tàng di ko doxal yoor di ko doxal waxtu wu nekk di ko yëngul yàlla na alxuraan kalawti ko bu duggee ci bàmmeel ak Serigne Touba mi mu nekkoon ci dëkk bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ne woon ku jóg ngir aajo yi nit yàlla dana taxaw ëllëg yomal xiyaam ci say aajo fa aajo gën a mettee fa aajo gën a jafee yàlla dana fa taxaw faj fay aajoom yàlla na fa yàlla faj aajoom ñu ngi koy jaale ñëpp bàyyiwun kenn alxamis lañu koy waajale ci Daaru Xuddoos fa lañ koy waajale
ñoo ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg booleel na ci mujj rafet. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.